saa bu ngeen may waxtaane fu ngeen may tuddee man Serigne Touba teew na wa tax ba Serigne Afia mu ne ko Mbàkke ndax Serigne Afia daa julli ci biir jàkka ji bim noddee moo daan noddal Serigne Touba waaye bim noddee ci jàkka ji ba fajar di waaj a jot muy leer gisul Serigne Touba daal di jiite ummahaatu muridina yi waaye ba mu leen jiitee ba ummahaatu muridina yi julli ba jàpp ba toog di taaya Serigne Touba ni bërët daal na jàkk ci mihrab bi jàkka ji moom Serigne Touba maanaam bi mu duggee ci mihrab ji taxaw daal di ne allahu akbar mboolem ummahaatu muridina yi toog dañoo dugg seenu taaya daal di ànd ak Serigne Touba ci julli ji bam noppee daal di ko ne Afia mu ne ko Mbàkke bu ngeen jullee tee danaa ñëw wala ma danaa teew wala ma yónnee Afia mu ne ko Mbàkke bu ngeen noddee tee danaa ñëw wala ma yónnee Afia mu ne ko Mbàkke noddu gu njëkk gi ma fekk ca borom asamaan Afia mu ne ko Mbàkke noddu ñaareel gi rasulillahi ma ngi may woo Afia mu ne ko Mbàkke damaa jàkkaarloog borom asamaan mu ne ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma may naa la ramm gi loolu la Sëñ Tuubaa wax daal di ko ne Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko boo léegi képp koo xam ne nii ram moo ko war a texeel boo ko ramuwul yow Sëñ Tuubaa lu ram boo tax bés mu ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko ba xam ñu bari gis nañ ma ci njaareem mu ne ko Mbàkke ñëpp gis nañ ma mu ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke ne ma ñëpp fexee gis Masamba mu ne ko Mbàkke ku ma gis man Ahmadu waatal ne gis nga borom asamaan Masamba mu ne ko Mbàkke ku ma gis man Ahmadu waatal ne gis nga rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu man la Afi Mbàkke Maxtaar maa bëgg a tontu ci xisab sëriñ Asan Mbàkke boobu mu doon wax ci diggante sëriñ Afi Mbàkke ak sëriñ Touba xisab bi nag bi mu nettali mën nañ ne xisab bi amul dalil te it dafa bari fu màbbu sharia kon mën nañ ne daal ci gàttal xisab bi dafa jàdd xiyaas kon nañ ko diglu. waaw li may njëkk a leeral mooy sëñ Afi Mbàkke dawul nodd ku ñuy wax sëñ Moor Jaxate moo daan noddal sëñ Tuubaa ci njariñ sëñ Afi Mbàkke naayib la woon ci sëñ Tuubaa waaye imam la woon itam jiite na sëñ Tuubaa ci lu bir sëñ Abibu Mbàkke nettali na ko man mii di wax ak yow itam saamaam nettali na ko may dégg bu dul woon xat ak waxtu wi naa la faram fànce lépp. waaw li may njëkk a leeral it mooy Serigne Touba lépp lu mas a def mooy ak jagleem mësu caa jox kenn ndigal lépp lu mas a def it mooy ak jaamu yàlla mu koy ànd ak nit ñi mësu caa juyoog sharia lu day ne tarafatil ayni noonu la Serigne Touba doon doxe aqida ashariya la yoroon ak fiqhu Malik ak tasawufu Junayd te itam imam Malik miñ tënku ci ngirum Sëñ Tuubaa dénk nu ko dafa tere jàkka joo xam ne dafa am imaami ratib mbooloo mu dëkk ci dëkk ba ñëw sosaat ca biir jàkka ja jullik mbooloo ginnaaw ba imam ja jullik farata ba noppi loolu Malik daf koy tere li ku ne war a def mooy dangaa war a ñëw boo ñëwee julli sa jullik bopp boo noppee génn jàkka ja loolu wér yow nag dangaa wax ne sëriñ bi dafa fekk sëñ Afi di jiite moom mu ñëw daal ne allahu akbar maanaam sos jullik boppam la ca gën a tee doy kéemaan mooy ña sëñ Afi jiite woon wàññeeku ñoom it bàyyi seen ak julli ñëw di dabu jullik sëñ Tuubaa gi loolu ban sharia la ah loolu du sharia muhammadiya moom waaw ma lay xamal ne xisa bi moom ki la ko nettali bu fekkee ne daf ciy jublu kaweel sëñ Tuubaa tax muy mabbu sharia wéru bu fekkee daf ciy jublu tamitam suufeel sëñ Afi moom ku soof képp koy suufeel moom. waaw bokk na ci li mu wax it loo xam ne lu jàdd xiyaas la mooy lim ne Afiye mu ne ko Mbàkke sëñ Tuubaa wax de noddu gu njëkk yi mag ma fekk ca borom asamaan dem ba yàgg mu neeti Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko képp ku ma gis waatal ne gis nga borom asamaan da ngay seet loolu xanaa wax bu dofee tam nopp yoo koy dégg war a niti ah yooyu façon pas-pas kenn war a bàyyi ci sëñ Tuubaa wax ko kenn sëñ Tuubaa xaadimu rasul la tudde boppam muy martaba boo xam ne dafa liggéeyal yàlla bàgg ca
xaadimu rasul mooy lan mooy kii liggéeyal yonent bi loolu moom jërul firi fépp lu ko Sëñ Tuubaa wax loolu moom ñëpp a gëm loolu xanaa xaadimu rasul moom ñëpp ko gëm ndax Sëñ Tuubaa ko waxal boppam mooy kii liggéeyal yonent bi ah léegi nag yàlla bu fekkee dafa sàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko jaamam ba noppi yónni ko ci jaam ñi Sëriñ Tuubaa ne yonent boobu di jaamu bi yàlla boobu moom mooy ab liggéeykatam waaw yàlla kon léegi nan lay jekkee ba mu yàgg mu ne ñëll fële yàllaam nga wàññeeku ñëwaat ci yonent boobu di jaamam boobu wàññeeku nekkaat ca ginnaawam doon ab xaadimam loolu xel mën na ko nangu xanaa yàlla bu mënta ñàkk a wàcc itam xanaa bu ñëwee yàlla ju ndaw lay war a doon suñ bi ragal leen yàlla ragal leen yàlla ragal leen yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw am na leneen lu mu waxit ci soxna yu tedd yooyu ci dagg googu ñu daggoon seen julli gi te sharia sunna lim nu jàngal mooy nit ki fi muy war a daggi ak julleem mooy buy julli ba yàgg am lu ko gaar ci biir julli ga yàq julli ga maa mu nar koo yàq wala muy naafila ñu taxawal farata su boobaa day bàyyi naafila ga tàbbi ca julli farata ga ndax laa salata illa ba'da al faridati lim wax ci shafaa tamitam xoowu fu mu ko jàng waaye Sëñ Tuubaa jàngalu ko te gisul fu mu ko bind waaw ndax Sëñ Tuubaa moom bi muy wax di tagg xulafaawul arbaa dafa wax ne Usmaanu yashfa'u fi 70,000 wa kullun haqquhu naaru mooy satru bayit ba ca ci daraje Seydina Usmaan ba mu koy wax ca ñami ramm yonent bi day ramm mooy shafaatul kubra saxaaba yi bari na ci ñoo xëy sax na ci sunna ni na ñoom dañu ramm awliya yi dañuy ramm nit sax day ramm ab xaritam kon ramm bari na kon bu ko bëggee tënk foofu amul fenn fu mu koy teg